Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ñu ngi leen di ziar mbokk yi di am mbégte ak kontaante ci dajewaat ak yéen ci seen vidéo DMTV. ñu leen di wax ni bu leen fàtte di abonné tey partage vidéo yi ngir liggéey bi yaatu jëm ci kanam kanam. tey nag vidéo bi ñoo ngi ci dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Sam Mbaye ak sëñ Bassirou Mbacke Xelkom ak ki nga xam mooy Oustaz Alioune Sall ñu war ñoo leeral lan mooy murum koor. xam naa kon duñ def lu jox kàddu ki nga xamante ni mooy sëñ Sam Mbaye ne ko mu di ko laaj nag sëñ Sam Mbaye lan mooy muurum koor dëgg ak fan dañ ko war a génnee ak ci ban anam lañ ko war a génnee ak ci wan waxtu lañ ko war a génnee sëñ Sam Mbaye bismillah. koor itam ulama yi bari nañ ci ay wax waaye ñi nga xam ne ñoo ko nangu gën a gaawal gi ne ñaari fan mën nga koo génne lu jiitu bis bi maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey. leer na nañ sëñ Sam Mbaye tontu leer kon gars yi dégg ngeen ko bu desee ñaari fan lañ koy yore génne waaye sëñ Sam Mbaye am na ñoo xamante ni koor gi bu desee ñaari fan duñ am luñ koy génne wala sax koor gi mën naa dem ba passé ay fan wala sax at bu génne ñenn ñi moom dañ koy sàggane xaw ma dañ ko dul xam ñooñu nag sëñ Sam Mbaye lan nga leen li ci gën a sopp nag bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko boo gisee ñi ngi koy jox moom la ñu gën a sopp ndax muuru koor mooy asakay koor dañ ne koor dañ koy aj duñu bindegun tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor it du faat bu fekkante ne amuloo ko wala nga fàtte ko wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba koor yi gi wéy bu feeg déwén itam foo ko fi mënee génne rek war nga koo génne ko defee nga xam ne kon am na ak yaatu boo xam ne mën nanoo bañ a raw ndax bu paasee itam fu ñu ko fàttalikoo rek te am ko mën nañ koo def waaye nag liñ ci gën a sopp ndax wala ma am na suñuy dem ba ne sax boo jullee ba noppi soog koy def du doy waaye loolu wóorul ndoxul te sa suñu ko fenn daal bala ngay xëy jëm ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko loolu la ñu sopp